8e jour Dhul Hijja si la ñuy tàmbalee dem Mina pour macha allah li nga xamante ni toujours moom mooy suñu xaj at tamattu incha allah wax naa ne qiraan ak ifraat dinañ ko defi incha allah plus tard mais bi ñu ngi wax li jëm li nga xamante ni moom mooy xaj at tamattu 8e jour bi nga sangu sa biir si hôtel bi noonu sangu set macha allah comme début ba fale rek waa seen wey mën ngeen ko wot mën ngeen ko dagg avant loolu weewu tànk yi weewu loxo yi waa moustache waa ñi karaw poqataan yooyu yëpp nga daal di sangu set après boo paree nga ne labbayka allahumma hajjan labbayka allahumma hajjan wala nga ne labbayka allahumma hajja benn la labbayka allahumma hajja ngeen daal di dem fi nga xamante ni moom mooy Mina foofu la ñuy nekk fa la ñuy julli tisbaar fa la ñuy julli tàkkusaan fa la ñuy julli timis ak gée fanaan foofu waaye ngeen dem Mina ci yoon bi ba léegi mooy góor ñi da ngay solaat sa yére mooy mu ngoog li nga taraxlaay woon ak li nga taraxlaay ak li nga woddoon da nga koy solaat lépp nga sol ko waaw ba mu mot sëkk mooy nga woddu sol sa yére bu weex bi du ngeen solati mbaxane comme au début du ngeen sol caleçon gi yooyu jigéen ñi la même chose ca début ba loxo yi kese ñooy feeñ ak kanam gi ngeen muuru lu mot ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy Mina foofu la ñuy jullee tisbaar tàkkusaan timis ak gée waaye ñu ngi koy julli ci waxtu woom ci waxtu bi lañ koy jullee waaye bu dee tisbaar ñaar la dañuy wàññi bu dee tàkkusaan ñaar la dañuy wàññi bu dee timis duñu wàññi timis ak suba duñu wàññi waaye tisbaar tàkkusaan ak gée ñaar la ñu wàññi bu nekk ñu julli ko ci waxtoom moom kese wàññi ba mu des timis ak li nga xam mooy suba nekk foofu labbayk allahumma labbayk macha allah donc tudd borom bi subhanahu wa taala moytu nag waxtaan waxu trop de wa mbirum àdduna ay jëw ay ngoog perte temps déedéet nekk foofu ba ëllëg si la lendemain boo jullee suba ba pare macha allah ba jant bi fenk ñëpp daal di jubal dem fi nga xamante ne moom mooy arafa loolu mooy 9e jour bi ñu dem fi nga xamante ne mooy arafa foofu la ñuy nekk fa la ñuy julli tisbaar ak tàkkusaan ñu daal def jàmm taqdim ci waxtu tisbaar bi la ñuy julli ñaari rakka après buñ paree sëlmali après jógaat julliwaat tàkkusaan ñaari rakka timis duñ ko fa julli fa la ñuy nekk di tudd yàlla ndax arafa moom mooy daanaka xaj loolu yonent sa sallallahu alxajju arafa donc fa la ñuy nekk macha allah nekk fa di tudd yàlla di askar ñaan ba macha allah ngoon si accéléré ñaan ndax bésoo yàlla day nangu ñaan bokk na zikr bu yàlla gën a bëgg foofu mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir yonent sa sallam daf ko conseillé moom la daan wax ak yonent yi ñaan gënul wala zikr gënul lool noonu nekk foofu noonu tudd yàlla ñaan jooy ñaan ndax yàlla dafay nangu ñaan le maximum ba nekk fa ba ngoon accéléré ñaan yi avant jant bi di sow profitol le maximum mais na fekk yaa ngi biir arafa après bu ñu fa nekkee nag macha allah ba jant bi sow ñu daal di jóge foofu duñ fa julli timis ñu jubal foofu direct dem fi nga xam mooy Muzdalifa foofu la ñuy nekk suñu yeggee Muzdalifa fa la ñuy julli timis ak gée waaw ci waxtu mu ngoog ci waxtu gée bi julli timis ñett après bu ñu paree julli gée ñaar foofu la ñuy nekk fanaan foofu macha allah mais ci diggante mu ngoog bu ñu jógee Mina di dem Arafa labbayk allahumma labbayk ñu koy wax waaye bu ñu jógee Arafa aussi di dem Muzdalifa labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk continué noonu ba mu jeex macha allah inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak di ko répété góor ñu wax ci kaw jigéen ñu wax di dégg lu ñuy wax doucement incha allah buñ nekkee Muzdalifa buñ fa yegsee julli timis ak gée ci waxtu gée julli timis ñett gée ñaar daal nekk foofu fa la ñuy fanaan bu leen fàttewu si ngeen julli seen witr ba ëllëg si macha allah buñ jullee suba avant jant bi di génn di fenk ñu daal di préparer dem fi nga xamante ne moom mooy Mina pour dem jamaraat al aqaba sànni ji jamaraat daal di jël juróom-ñaari xeer la ñu yóbbaale macha allah bu ñu jullee suba avant jant bi di fenk ñu jóg daal di dem fi nga xam ne mooy aqaba ndax ñett la jamaraat yi ñett la mooy bu ndaw bi ak bu yem bi ak bu mag bi mais bés boobu noonu mooy benn rek la ñuy sànni mooy bu gën a mag bi mooy aqaba al kubra ñu yóbbaale 7 xeer bu nekk daal di sànni ne allahu akbar sànni allahu akbar sànni ba 7 yi mot boo paree foofu macha allah